asalaamualeykum wa rahmatullah. ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di des ak yéen seen bi ñuy wax Xayrul Wara TV. ñu ngi téere bii ñuy wax Nuurul Yaqiin di jàngale ci jaar-jaar Seydina Muhammad alayhi salaam. leçon tey bi nag mi ngi jàngale ci hijratul Mustafa alayhi salaam, yonent bi mu gàddaay pour jóge Makka dem Medina. wa nuzul bi Quba ak wàcc gi mu wàcc dëkk bu ñuy wax Quba avant muy àgg Medina. leçon bi ci loolu lay jàngale. bismillahi rahmaani rahim. léegi nag yonent bi alayhi salaam ba amee ndigal pour gàddaay fa tawajjaha mu daal di jóg dem moom sallallahu alayhi wa sallam min saati ci saasa. mu amee ndigal bi rek ci saasa la jóg ila sadiqi dem ca xaritam ba Abi Bakrin radiallahu anhu wa alamuhu mu xamal ko ne ko anna allah naka yàlla qad azna lahu jox na ko ndigal fil hijrati ci mu gàddaay jóge Makka dem Madinatul Munawwara. fa saalahu sàkku ci moom Abu Bakrin as-suhbata ànd ak moom. fa qaala mu ne ko naam waaw ñooy ànd insha allah maa yoway ànde. suma arada alayhi Abubakar nag daal di koy wan ihda rahilatihi ni benn ci ñaari gileemam yi nga xam ni allatini yi nga xam ne kaanata nekkoon nañ muaddatayni di la ñu préparé li zalika pour tukki waa ji loon na leen jox leen dund boo xam ne dinañu am doole pour mën a tukki trace yi sori. ma ne ko dama lay may benn bi waaye yonent bi alayhi salaam ne ko danga ma koy jaay ndeysaan dafa gore. ne ko gileem gi ni mu baaxee lañ ci sonne dama lay delloo njëg gi. aywa kon yonent bi jël na benn Abubakar jël benn. léegi ñu préparé fa jëhësuhuma fekk waajal na ñaari gileem yooyu ahsanal jihaas gën jaa rafeti waajtaay lu ñu leen war a takkal lu ñu war a lekk ci yoon bi teg yeeg yëpp préparé na ko. wa suniat lahuma ñu defaral leen li ñuy wax sufratu genre muuraake la boo xam ne kii tukki bu sori mën na koo yor nga xam day am ay fan du yàqu saa bu xiifee rek day lekk rek après naan ndoxam. ñu daal leen koy defal fii jiraamin ci benn lan mbuus. fa qataat daal di xotti Asmaa bint Abi Bakrin ndeysaan magu Aïsa la doomu Abubakar bu jigéen ñu koy wax Asmaa moo xotti nitaaqaha bulus bi mu daan sol bu daan togg bulus bi muy teg ci kawam léegi ci la xotti wa rabatat bihi mu daal di ci takk ala famille jiraabi dégg nga kéméju mbuus boobu ñu defal leen ñam bi ñu war a yóbbu bu ñuy tukki. wastajara yonent bi daal di luyee Abdallahi ibnu Urayqata moom la luyee pour mu yóbbu leen. kooku nag leen Bani Diil gër gu ñu wax Diil ibnu Bakar foofu la bokk. wakaane nekkoon na moom Abdullah ibnu Urayqata bi hadiyan nekkoon gidd ku daan yóbbu nit ñi ñuy tukki ku xamoon àll la maahiran ba am compétence ci wàllu tukki àll. te kat waxu moom kookee di Abdullah ibnu Urayqata xalaa diine ko faari Quraysin mi ngi woon ci diiney yéefari Quraysin doon jaamu xërëm comme ñoom. waaye comme que moom day liggéey ku ko yóbbu ku mu yóbbu nga fay ko loolu la soxla bi ko yonent bi wóoloo ba jox ko ba ne ko kaay yóbbuñu mu nangu ko. teewul nag gëmu ko mi ngi gëm seen diine bee. waaye nag arab dañoo am colère comme que kii am na soxla di tukki moom du xool ndax am na jot nag waa Makk ay mbokkam yii yoonam nekkul ci loolu moom na ko yóbbu rek. fa aminaahu xoolal yonent bi alayhi salaam ak Abubakar daal koy wóolu de wa dafa ila ñu fay ko liñ ko war a jox par daal ñu daal di koy jox raahilatihima seen ñaari gileem yu mag yi ne ko yóbbul gileem yi. wa waaduhu ñu jox ko rendez-vous gaara Suur ci xunti mu ñu wax Suur baada salaasi layaalin ginnaaw ñetti fan. ñu ne ko bés sàngam ginnaaw ñetti fan nag ñu fekk ci xunti ba ñu daal di koy jox gileem yi mu yóbbu. waaye arab dañoo am colère de donte moom duggul ci diina yonent bi alayhi salaam du tax mu wor leen de di yóbbu gileem yi bañ a ñëw de li mu wax dina ko def de. arab dañoo am colère kooku bokk nañ ci seen jikko moo tax ndax yonent bi alayhi salaam ak Abubakar ñu wóolu ko ba jox ko gileem ni ko yóbbul bés sàngam nag ñu fekk ci xunti sàngam mu daal di dem sama faaraxa
topp daal di teqale koog moom rasul sallallahu alayhi wa sallam aba bakrin foo ñu teqale ko bañ a ànd waaduhu mu daal di koy jox rendiw al muqaabalat ne ko nañ daje place sàngam lay leen bu guddee xaar ja màkk ci ginnaaw dëkk bi wax ko fi ñuy dajee wa kaana nekkoon na haasi laylatu guddi gii hiya laylata istidaadi Quraysin mooy guddi nga xam ne ci la Quraysi préparé li tanfiisi ma axarru alayhi pour appliquer nag loolu ñu décidé woon mooy rey yonent bi alayhi salaam wu téeméeri waxambaane wala ko jege ci giir gën a ñu jël fa ponk lu waxambaane jox leen jaas yu dëgër ñu taxaw wër kër gi bu génnee rek ñu gorandoo ko benn yoon bu ko defee bu waa Makka ñëwee seeni mbokk nii di Banu Abdul Manaaf rey nañ seen mbokk kan moo ko rey mbooloo mu bari xamuñ kan la léegi liñ man rek mooy joxe diye kenn ku ne cotisé ñu joxe diye mu jeex loolu mooy seeni pexe faj tama ñu daal di dajaloo xawala baabi daari ci buntu kër yonent bi alayhi salaam wa rasulullahi fekk yonent bi alayhi salaam daaxiluhu min ci biir kër gi de falamma jaa ba nga xamee ne dikk na miiaadul xuraji heure bi mu war a génn pour dajeek Abubakar amara mu digal moom yonent bi alayhi salaam ibna ami doomu bàyyi tëxam bee de aliyin ibna abi talib ndeysaan rakkam la moo ko yar ne ko kaay bil ma biite nga fanaan fii ci sama néeg makaanoo ci palaasam tëddal ci sama lal kay laa yaqa ngir na bañ a am a sàkk benn sikk-sàkk fi wujudihi ci ne moom mi ngi nekk ci néeg bi asna alayli diiru guddi gi parce que fi innahum nag ñoom yéefari kaanoo nekkoon nañ yu radi doon baagante anasari di yërndu min suxooxil baabi ci xar-xari bunt bi est-ce que mi ngi fi wala déet bu ñu yërndoo rek seen ko sàngoom baaju tëdd ñu ne moom mi ngi nelaw léegi mu jóg wujjoodoo ndax mi ngi ci biir wala déet bu ñu yërndoo rek gis ko sàngoom baaju ñu ne kon mi ngi ci biir waaye yonent bi avant muy dem su ma sajja dafa sànge aliyen sayyidina ali bi burrihi mbubam la ko sàng ne ko sàngool bi seen mbubb ba am na barke wa xaraja mu daal di génne alal xaw mi jaar ci biir nit ñi yéefar yi de fekk ñu ngi taxaw yor seen jas ay waxambaane waxu moom yaqru boobu mi ngi jàng li borom bi waxoon ne wa jaal naa ñu def min bayni aydihim seen kanam saddan baaraas wa min xalfihim seen ginnaaw saddan baaraas fa axseenahum ñu muur leen ñu gëlëmal leen foofu laa yubsiruun duñu gis ay bii lay jàng bu muy génn surtout Yaasin fa alqa daal di sànni allahu yàlla annaw ma ay nelaw alim ci ñoom yàlla rof leen nelaw ñoom waxambaane yooyu kenn ku ne jéem taxawatoo sax dangaa goor kay di nelaw rek di xarn lam yarahoo gisu ko ahadun kenn walam yasal mu continue moom sallallahu alayhi wa sallam saa eran di dox xataa tuqaabila ba mu jàkkaarloog ba mu dajeeg ma as-Siddiq ànd ak mu dajeeg Abubakar Siddiq ci biir ci ginnaaw dëkk ba fañ waxante woon wa saara ñoo ànd continue dem xataa balaxa ba ñu àgg xaara sóor ci xunti mooma di sóor faxta fayaa ñu nëbbatu fii ci biir xunti ba amal musri ko ne yéefari nag falama alimo ba ñu xamee bi fasaadi makrihim seen yàqu pexe ñoom dañoo xool rek gis ndaka ña ngay nelaw ba naaj bi tàng jam seen lex yi ñu door yëngi ci naaj la ñuy nelaw ñu daal di jóg wa annahum ñu xam ne ñoom inama baatu ndekante yoo ñu ngi fanaane yaxrisoo leen di garde Ali ibn Abi Talib la Muhammad ndek ki ñu doon garde du Muhammad boobu nag hëjut la jeqeeku awaatifuhum seen yëg-yëg ñu mel ni ko jëfur waa ji rëcc nañu génn na néeg bi ñu mel ni ko jëfur fa arsalu ñu daal di yabal a talaba ñu ko koy seeti min kulli jihatin côté boo ne ñu dugg ci àll bi di wër wa jaalu ñu commencé daal di teg ci kaw taabal ji aljawais ay prime yu am doole bëri li man yaati ne képp ku indi bu muhammad aw yedulu ali wala mu wane ko rek mook Abubakar yaa moom prime bi ay million waxad wasaloo ñoom dem nañ ba àgg sax fii talabihim bi ñuy seet yonent bi alayhi salaam ila zalika al ghaari dem nañ ba àgg ca xunti ba alasi bi nga xam ne fii ma ngi ca biir talibatuhum ke ñuy seet bi xaysa law nasara nga xam ne bu xooloon sax ahaduhum kenn ci yéefar yi taxta
xadamayhi ci ron ñaari ndëggoom la nazarahuma dana gis yonent bi ak Abubakar xatta ab kaa ba sax loolu jooyloo na zalikul Abubakar mu jooy ngir ci xel gu mu am ci yonent bi alayhi salaam ne yéefar danañu leen gis te bu leen gisee dañ leen di rey sàkkal pexe fa qaala lahu yonent bi alayhi salaam ne ko laa tahzan bul jàq inna allaha nak yàlla maana mi nga ànd ak ñun fa axma daal di gumbaal allahu yàlla ab saara musir génne bëti yéefar yi kenn gisul xatta lam yaxin li ahadin ba tombewul iltifaatun benn gestu minhum ñoom kenn gestuwul sax xunti mi daan nañ ko bàyyi xel nit war na fee dugg ila zalika al gaari xunti moomee bal saara sax dafa dem ba mujj aadal aada yi ki gën a noonu ci noonu yonte bi alayhi salaam ki ko gën a noonu di Umayyatu ibnu Xalaf yubidu lahum mun leen c'est impossible fii ixtifa al matlubayn ñaar ñu ñuy sàkku ne butuñ fi misli haazal gaari ci xunti mi xanaa gisu leen pitax ni mu ragale nit mi ngi nii sax nen fii dara dugg fi surtout jaar nañ bi lënd fii dara dugg fii nañ dem waaye nañ dem ñu daal di dem fekk ñu ngi ci biir de yàlla nëbbu leen fa aqaama ñu sax fii ca xonti ma yonent bi ak Abubakar sala yàlla ñetti fan xataa yan xaati ba arrêté attalabu seet bi wër bi nan wër leen seet ñu dem ba naagu ñu daal di bàyyi wa kaana nekkoon na nag yebiitu di fanaan indihum fa ñoom Abdullahi ibn Abi Bakr Abubakar amoon na doom bu ñu wax Abdullah ndeysaan gëmoon na moom moo doon dem ci fanaan ca papaam ak yonent bi alayhi salaam ca xunti ma wa saabun benn waxambaane la saxifun bu am culture laqinun bu intelligent fa yeddalu ji da daan teel a ñibbi men indima jóge ci ñoom bi saxari njël rek mu ñibbi màkk fu yes bi bu ko defee day yeewoo bu xëyee rek maa xore sin ànd ak waa xore sin bi màkkati ca màkk ka ba itin mel ni ko fanaan màkk duñ ci xam dara bi xaa ci màkk fa la yasmahu du dégg nag am ran benn mbir yokkuta daani bihi bu leen di defal ay pexe pour jàpp leen illa waahu lu comprendre na ko xataa yaati ihuma mu indi leen bi xabari zalika xabaar boobee ñu lal xëy na yaxtalitu saa bu jaxasoo azalaamu lëndëm gi bu lëndëmee lay door a ñëw fanaan bu njërëg mu delluwaat fekk ba kaana nekkoon ko ñu Amir ibnu Fuhayrata yaroohu daan na gont bu ngoonee mu wàcc alayhima jaar ci ñoom ñaar bi qidatin ak coggalu gàtt benn coggal da doon sàmm min xadamin ay gàtt yara yoo xam ne da ko doon sàmm xiina tazhabu saa buy dem saa boo xam ne jàll na saat benn waxtu minal isaa ci gée bi ne ba gée jot rek mu daal fi xam nga sàmm yi dañ daan guddee wàcc mu daal di fay jaar ci xuntima wa yaxdoo biha buy xëy dafay jaaraat alayhima romb leen fi isa xaraja bu génnee men indihim jóge ci ñoom Abdullahi bi tabi amu daal di topp asarahu ci ay tànkam Amir bil ghanam jaaral fi gàtt yi kay la yazhara ngir mu bañ a feeñ asran benn ndëggu li xaddama yi pour ñaari tànk Abdullah ndeysaan li tax mu fiy jaaral xar bi pour ñu raafal tànk nit ñi fiy jaar bu ko defee di xam ne ndax xunt bi am na ñu fi baagante am na ñu fi dugg ko génn wala man xata ba nga xam ne arrêté na attala ba sàkk bi dem nañ ba génn seen xel ne kii gisuñ leen xarajaa ñu génn nag dox da an jaahuma ginnaaw ba mu leen dikkale ak dalil seen gidd boobee di Abdullah ibnu Urayqata bi raaxilatin mu indi leen ñaari gileem yi ñuy tukkee gis nga arab ni mu goree waru leen de ndeysaan lañ waxante woon il faut mu def ko daal di indi gileem yi subha thalaasin ci suba ba mu amee ñetti bés wa saaraañu daal di continuer mu tabaay ni ñu topp tariqa sahil yoonu tefes boobu lañ jël pour dem Medina wa fi tariq ci yoon bi ba ñuy dem laxiqum dab na leen taaliban fekk ñoom lay wër de kan Suraqat ibnu Malik al Mudlij ji bokk ci gir Mudlij jàmbaar la woon joo xam ne kenn xam nu mu amee doole wa kaana nekkoon na xadar a gisoon na rusula musriki Quraysin ndaw yi yéefari Quraysin yi aloon ñuy def fii rasulillahi alayhi salaam wa Abi Bakrin dietan benn prime ku ko indi rek kulla wahid minhuma dietu kulli wahidin minhuma kenn ku nekk ku indi Muhammad ak Abubakar kenn ko nan la jox mi at naaxatin nan la jox téeméeri gileem li man xataloo kon ku leen indi yow am nga ñaari téeméeri ponk li gileem ay millions yu bari la aw asaraw la mu jàpp leen rek ñuy dund mu indi leen am nga ñaari téeméeri gileem
fa baynama hu ba nga xamee ne moom Suraaxata fii majlis mi ngi ci benn grand place min majalis xawmihi ci grand place ay nitam Bani Mudlij is noonu rek aqbala daal di ñëw rajulun benn waaye minhum ci ñooña nga xam ne ñoo bëgg am prime boobu xataa xaama ba mu ñëw alayhim ci grand place bi waxum ñoom julusun fekk ñu ngi toog fa xaal mu ne yaa Suraaxatu Suraaxa inni dafa mel raaytu dama seen aani fan sànq aswidatan benn am mbooloo bi saahil bu jaar ci tefes bi uraaha dafa mel ni Muhammad la wa ashaabu ak sahabaam de ay àndam am na ñu ma àndal de bëgg ñu informer ko pour mu dab leen ndax mu jël prime bi fa arafa daal di nande Suraaxatu ne annahum muhum xam na ni ñoom la de kon Muhammad ak i gaayam la kon départ nañ am na fu ñu làqatoon kon départ nañ ña ngay dem walakinahu waaye moom Suraaxatu araada dafa bëgg an yasniye mu lem xasma muxbirihi décision ki ko wax affaire bi antala bi moom mu bañ leen a wëri mu daal di koy découragé loo nekk xam na ni ñoom la de fa xaala waaye dana ko innaka raayta fulaanan wa fulaan yow diw ak diw nga gis diw ak diw in talaxoo dañoo demoon ba yu ne naa fii lañ jaar sànq ñëpp taxoon na ñuy wër daalatul seen benn giléem bu réer waaye dana ko du ñoom waaye dem yoonam sama la bis topp mu toog ab diir saat ab diir moom Suraaxat fi majlis ci grand place bi waxaa mu daal di jóg war rek mu dem war farasuhoo naaru góoram bi suma saar topp mu dem dab leen de dab Muhammad ak Abubakar ak ñëpp ñoom àndal xataa danaa ba mu jege a rasula sallallahu alayhi wa sallam ba mu jege mi na rasul yonent bi alayhi salaam wa man maahu ak ñi àndoon ak moom fa asara bi daal di fakkastaloog moom farsuhu naaru góor bi mu waroon fa xar mu daanu an ha jóge ci naaru góor bi xalan ko su ma rakibaa topp mu daal di koy war saa neen deuxième fois wa saar mu daal di rëppatal wuti leen xataa saar ba mujj yes ma umu dégg qiraatul Mustafa yonent bi alayhi ni muy jànge alquran waaye waxu yonent bi laa yow tafti gestuwul de wa Abubakar ndeysaan yuksir ma ngay baril al iltifaat gestu tiit na mu ne ay waaye mbaa duñu jàpp yonent bi alayhi salaam fa saaxat daal di pëtëx xaa imata farasi Suraaxata ñaari tànki kanami Suraaxa bi daal dugg ci biir suuf si encore ak àllu màkk bi ni mu dëgëree fil ard ci biir suuf si la dugg xataa balaxataa ba ñu àgg argu bëti ñaari bëti oom yi fa xarramu daanu an xa xalam ko suma sajaratu mu daal di gëdd naaru góor bi xataa na xëdd naaru góor bi jóg falam takkat toxoriju yadayha gis nga naaru góor bi mu génnee ñaari tànki kanam yi xataa sata daal di jolli li asarihima fi ñaar tànk yi pëtëxoon xubaarun benn poussière saati on bu jolli ñuul kook fi samaay ci asmaan misla duxaan comme saxar ndakante fi mu pëtëxoon foofu jëhanama la gis nga bu duggoon jëhanama lay dem direct yàlla yépp am automatique la wa alima daal di xam moom Suraaxatu ne anna amaluhu li mu daan fexe nii jëfam ji daa'iun sudan niil na yàqu na pexe ba di sotti yonent bi mu doon jéem a jàpp ak Abubakar pour indi leen pour ñu jox ko prime bu ay millions c'est fini mëntul nekk am na ko leen faral pëtëx naa benn yoon gëdd suma naaru góor mu jóg mu pëtëxaat deuxième fois gëddaat mu jóg ci troisième fois bi ma gis fi mu pëtëxoon nekk saxar bu ñuul kukk gilli jóge jahannam mu wóor ko bu dee jahannam la jëm bu ko wannee wa daxaloo daal di koy dugg roboon tiitaange asim lu màgg fa naadaahuma mu woo yonent bi alayhi salaam ak Abubakar bil amaan ne leen na seen xel dal defuma leen dara dama bëgg a waxtaan ak yéen fa waqafu yonent bi taxaw sallallahu alayhi wa sallam wa maahu ñi ànd na moom ñëpp taxaw xataa jaahum bu Suraaxa aksi wa yaqulu Suraaxatu nee na waqaat tàbbini fi nafsi sama xel xiina laqitu ba ma dajeeg maa laqitu lee ma dajeel ma wax anni sa yazharu amru rasulillah sallam kii mbiram il faut mu génn il faut mu feeñ yàlla dina ko siiwal fa xultu ma ni ko inna qawmaka sa nit ñi waa Màkka xad jaaloo fii ka joxe nañ ci yow addiyata benn prime ay millions pour ku la indi yaag Abubakar moo ko moom wa axbarahuma mu xamal leen bi maa yuridu bihima annaasu waa Quraysin li namu ci yéen mooy fexe ba gis leen indi leen rey leen waa arada alima mu daal leen di jox azadu yóbbal bi mu yoroon arabu tukki day waaj
wala mata ak bagage bi rek mu ne mu wax yonent bi ak Abubakar ne may naa leen ko waaye gis nga falam yaqusoo jëluñ mën ci moom say an daar ñu ne baax na doy na bal qaala lahu yonent bi alayhi salaam ak Abubakar li ñu wax soraaxata mooy axfi anna bul ñu feeñal de bul ñu feeñal fa saalahu daal di sàkku ci moom soraaxatu an yaktuba lahu ne na ko bindal kitaaba am ne benn leetar pour moom mu am sécurité ne yonent bi alayhi salaam du ko topp ëllëg ne da ko doon fexeel a rey mucc na du ko topp yonent bi ndeysaan fa amar daal di déggal moom Abubakar fa kataba daal di bind leetar bi moom Abubakar mu daal di bind leetar bi yonent bi daal di koy signé mu jox ko Suraaxata dem ëllëg kenn du ko topp yonent bi alayhi du ko topp mukk waaw muy leetar te arab lu mu wax da koy def gis nga borom gileem yi la ma waxoon def na ko yonent bi alayhi salaam lii mu waxit da koy def Suraaxata li mu wax ne du leen feeñal moom it da koy def ndeysaan ñu daal di dem wa bi zalika ci loolu in qadat la jeexi hadi muskilatu problème bi alati bi nga xam ne azhara lahu fi ay yàlla feeñal na ci mazid inayatihi taxaw gum gën a taxaw bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yàlla muccal na ko ci yëpp yéefari ko doon sa toqante bi gis ñu ko Suraaxata mi ko toppoon gis nga bam ko gisee li xew wa kan nekkoon ahlul madinati waa madina nag fa mu jëm xiina samio dipp ñu déggee nag bi xuróoji rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ne yonent bi génn na màkk amoon nañ information yi ne génn na màkk mi ngi ñëw madina xamaguñ nag fan la toll parce que yoon bi dangereux la doy na waar wa qudoomihi alim ñu ne mi ngi ñibbisi mi ngi ñëw madina ci ñoom fekk si leen yaxrujoona buñ masaana xëy dañuy génn ilal xarit dem ci baaliye bi ci ginnaaw dëkk bi nekk di ko séntu rek xataa yoro dox ba delloo si leen ci kër gi xaru zahir digg njolloor buñ dee ba njolloor naaj bi tàng nag buñ gisul kenn ñu ñibbisi bés bu ne nag fan xale boo ñu daal di ñibbisi yow man bés ndax de an taala ginnaaw ba mu yàggee intizaaru seenu xaar dem nañ ci àll bi xaar seenuñ kenn ñu ñibbisi fekk booba une heure jot na naaj bi tàng na falamma awaw ba ñëwee ba dugg ilaa buyuutim seen kër yi aw fa fekk boobu yéegoon na rajulun benn waay min yahoodi ci yahudi nekkoon Madina ala utimin ci benn lan tàtt ñoom dañu am ay immeuble yu daan belende min aataamin seen immeuble yooyu ñu belende li amri ngir mbir moo xam ne yansuru ili moom la doon xool moom dafa am lu mu doon seet rek bi mu yéegee ci kaw immeuble comme dafa kawe rek fa basara mu seen bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa ashaabuhu ak ñi koy gunge yazoona bihim di leen yëkkati asaraabu njënoox parce que njënoox mooy àll bi bu tàngee bu am ay xeer da ngay seen lu mel ni dex bu ci nit duggee nag da ngay seen ni mu koy yëkkatee léeg-léeg mu suufeel ko mel ni koy jaayu di dox di nga xam ne lee mbooloo muy dox la yu sëru mu leen di feeñal taarat léeg-léeg moom njënoox bi way xafim léeg-léeg mu nëbbu leen oxra léeg-léeg fa xaal daal di wax yahood yi xam ne ñee groupe la ñuy ñëw Madina mu daal di wax bi ala sawti yi kàddu bi gën a kawe yaa maasar al arab yéen arab yi haada jaddukum seen sens ñëw na haada xazdukum seen cër ñëw na alisi bi nga xam tanto zoroon yéen a ngi ko doon xaar guddeeg bëccëg ñëw na seen yonent ba ma ngi ne ñëw ànd ak mbooloom fa saaru di buur ñëpp jóg ila sil ay jël seen ngànnaay fa ta laqaw ñu teeru gàttandu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi zahiril xara ca baaliya ba daal di koy gàttandu ndeysaan ma ànd ak ñoom nag pour dugg Madina léegi nag avant ñuy agsi Madina an nuzul bil Quba wàcc nañ fi ñuy wax Quba fa àddala bi mu yonent bi ànd ak mbooloo même àndal na ak waa Madina yu koy gàttandu zaatal yi ñu jàdd ko ti ndeyjoor hatta nazala ba mu dal bihim ak ñoom fii bani amrin giir gu ñu wax banu amr ibn awf bi Quba dëkk bu ñu wax Quba wala si li nga xam ne xaqaqahu gëstu na ko ba am ci lu ko leer almarhum ndem si yàlla si kan la Mahmoud Bassa alfalaki benn astronome nee na ana zalik loolu zalik ma ngi xewoon ana zalik kaada ma ngi xewoon fi yawmi thani ci deuxième jour min rabi al awal ci weer bi tolloog weeru gàmmu alisi bi nga xam ne waafiq mi ngi dëppoo nag isrin le 20 septembre sanata sittimi atin wa isnayn wa isrin ci 622 buñ xoolee gan ak yonti yàlla Isa àdduna ba am 622 ci la yonti bi gàdday jëm Madina wa haza awalu taarixin jadid première histoire bu bees
bu ñu wuti ay délai commencement histoire li zuhuril islam ci feeñu islam ci lañ commencé compter nag benn at ñaari at ba léegi nii baada an mada ginnaaw ba mu jàllee ali ci yonte bi 13 sana fukki at ak ñett yoo xam ne mi ngi woon Madina mi ngi woon Makkatal Mukarram fukki at ak ñett yii awaa muy gàddaay mi ngi woon Makka waxumu dayiquna ali muy ku ñu xatal min musriki Quraysh ci yëfari Quraysh di ko bund xatal di ko xatal nisan wa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam diir bi yonente bi moom noonu dañ ko tere woon minal jëhri bu mu bérul mu ko bi ibadati rabbi ni muy jaamu borom na jàng alxuraan ndànk na julli ndànk na woote ndànk li mu wax kàddu bu mu jóg amal aana léegi nag faxat aawaahu fat na ko allahu yàlla huwa wa sahabatu ak sahabaam ridwanullahi alayhim yàlla nañu am ngërëmu yàlla baada an kaano ginnaaw ba ñu nekkee xalilan di ñu néew ca màkk yataqattafum doon leen napp di leen noggatu di leen fëkk di leen sonal annaas nit ñi léegi na ñëw nañ Medina yàlla fat na leen ndeysaan fii am nañ sécurité alhamdulillahi wassalaamu aleykum wa rahmatullah